M28 News. waaw intervention bi mi ngi jëm ci site boobu ñuy wax Leral TV ndax dañoo xëy gis mu publier benn vidéo boo xam ne nii ku ñu wax Mollah Morgun moo ko def Mollah Morgun nag ñëpp xam nañ ko ci ay wax yu ñaaw ak i saaga ci képp koo xam ne ni bokkut ak moom gis-gis moom ak ay moromam beralu ko nag njiitu réew mi beralu ko kilifa diine ci réew mi beralu ko kilifa aada képp koo xam ne ni daal moom na mu gisee woon noonu wala na muy doxee bokkut ak na mu bëgg nga doxee na mu koy fajee mooy mu tafaar la ay saaga te it saaga yee beralu ko kenn wa kon nag kooku moom taxuñoo jóg ndax jàpp na xëy na ñoom jàpp nañ ne fañ ne ñoŋ nañ am nañ liberté it bu toll ni que lu leen neex mën nañ koo wax te it ragaluñ genn daan tege seen kaw fii ci àdduna waaye xëy na it ragaluñ genn daan tege ci seen kaw ëllëg ci doomu aadama yi nga xam ne ni ñu ngi leen di saaga guddeeg bëccëg waaye li ci jaaxal mooy site bu mel ne Leral TV muy site bu ñu xam ci Sénégal xamit ak féeteem ndax presse Sénégal bi moom nga wax ak nga ñàkk a wax xam nañ bu baax ni ñuy doxee am na ci ñoo xam ne ni dañoo ànd ak nguur ba mu fés te na buñ ko am na ci ñoo xam ne dañoo kontar nguur ba mu fés te na buñ ko te moom Leral TV moomu liñ jàpp mooy ci ñi ànd ak nguur ba mu fés te na buñ ko ci lañ bokk ndax gis nañ ay position yi muy défendre mooy à chaque fois position yi nga xam ne ni moom la nguur bëgg ñu défendre ko moom lay défendre kon nag tey bu ñu gisee Mollah Morgun toog di xas Serigne Mountakha di jël ay wax yu ñaaw yoo xam ne kenn mënu cee jaaraat di ko teg ci derub xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñoom non seulement ñu jàllale ko ci seen site internet waaye ñu chapeauté ko loolu nag daf ñuy jaaxal lool ndax dañoo xam ne bu fekkoon ne loola Mollah Morgun wax dafa jëm ci saaga njiitu réew mi wala mu saaga kenn ci ñuy bokk ci nguur gi Leral TV moom du ko publier loolu mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy lu jëm ci nguur gi mooy bu fekkoon ne lii Mollah Morgun wax daf koo wax mu jëmale ko ci nguur gi ba tey nguur moom jël na responsabilité bu yàgg maanaam dina tëj Leral TV wala mu jàpp ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko jiite te gis nañ ne loolu lépp amul loolu nag dañu yóbbu ci ñu xalaat léegi réew mi ni muy doxee ndax dafa mel ne saaga moom képp koo mën a saaga ci réew mi jàmbur boo mën a saaga kilifa goo mën a saaga dara du la ciy fekk li fekk saaga woo ki nga xam ne ni moo jiite réew mi wala nga saaga ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ànd ak moom loolu nag xëy na ñoom la ñuy layee loolu mooy institution ñoo ko tëggal suñu bopp ut ay charte teg ko ngir protéger ba ki nga xam ne ni mooy jiitu réew mi waaye ñi ñuy saaga mooy saaga yi nga xam ne moo jëm ci kilifa diine yi fitna jëm mën a jur ci réew mi saaga jëme ci njiitu réew mi yëggul foofa amul jenn fitna ju loola mën a jur soo ko comparé ak li nga xam ne ni moom la mën a jur ci saaga kilifa diine yi te it maanaam bu ñu xoolee démb dinañ gis ne danger bi loolu am ndax xëy na yegg nañ ci jamono ji nit ñi fajalatuñu seen bopp ñàkk gi fajal seen bopp yi mooy jàpp gi ñu jàpp ne état de droit lañ nekk jàpp gi ñu jàpp ne réew mi réewum yoon la ba tax na lépp lu naqari nit da nga yaakaar ne yoon dana def la mu war a liggéeyam te gis nañ ne saa soo xam ne nii wax ju ñaaw jib na jëme ko ci njiitum réew wala mu jëme ko ci ñi nekk ci nguur ca saasa lay yoon daal di jóg dal ca kaw ñooña ba tey jii rek maa ngi dégg kuñ ne Gossas lañ ko jàppee da doon def vidéo ak koo xam ne nii kooku da doon ŋàññi président de la République te lii nga xam ne ni moom la Mollah Morgun wax jëmee ko ci Serigne Mountakha moo gën a ñaaw fuuf la kooko wax jëmee ko ca njiitu réew mi ba noppi ab site internet mën a am liberté am jël wax ju ñaaw jooju publier ko tasaare ko gën koo tasaare ci réew mi fan yi ci ginnaaw rek am na koo xam ne ni maa ngi koy gis mu tëdd ci lalam ci Sénégal gii la nekk yor ak xasidaam na maa ngi nii tiijaan laa sama tey siire ngi nii jël ay wax ju ñaaw jëmale ko ci sëriñ Maodo moom Alaaji Abdu waaye jëmale ko sax ci waajuram te boobaak léegi dégguma kenn koo xam ne ni wax na ca loola wala ñu waaje ci boppam ñu jàpp ko kon nag réew maa ngi jëm ci pant boo xam ne nii fitna ji nga xam ne ñu ngi koy gàtt nga di ko wax mu tiital ñëpp
fa nga xam ne nii fa lay jógee te moo gën a garaaw fuuf mooy suñu kilifa diine yi nga xam ne ni ay nit a ngi jóg di leen saaga guddeeg bëccëg te kenn jógul fajaluñ ko kenn te saa soo xamee ni wax jib na wax ja lu mu woyof bu fekkee ne xaw naa niru ay ŋàññ wala saaga jëme ci njiitu réew ñu daal koy jàpp kooko tëj ko. gis nañ fan yee ci ginnaaw Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Bara Dolly ay wax wax joo xam ne ni ñëpp xam nañ ne bu fekkoon ne ci état de droit rek lañ nekk kenn du jàpp Serigne Cheikh Abdou di ko tëj waaye yemuñ ci loola waaye ñu gis conditions yi nga xam ne ni moom lañ ko jàppee yóbbu ko ci cellule yoo xam ne nii fa ñuy tëj ñaawteef yi lañ ko tëj ngir bëgg ko toroxal te moom ak ay ñi nga xam ne nii ñoom la méngool daraja muy ay député kenn koo xam ne nii jàpp nañ ne teg la condition yooyu amul kon dafa mel ne Cheikh Abdou moom dëkk Touba mel na ni moo tax ñu beral ko traitement boobu wala boog nekk gim dëkk ci kër sëriñ mel na ni moo tax ñu beral ko traitement boobu Cheikh Omar Diagne ngi nii ay ca ginnaaw dégg nañ fi ay wax ak i tuuma yu mu jël di ko teg ci Touba di ko teg ci deru sëriñ Touba di ko teg ci deru yoonu mu di ak i sëriñ di leen tuumaal trafic de drogue di leen tuumaal blanchiment d'argent waaye gisuñu procureur jóg kenn ni jóg waaye keroog ba nga xam ne nii am na wax ju dox ci digganteem ak ab député dañ koo jàpp toroxal ko tëj ko ci kaso bi te booba léegi kenn waxul léegi nag kon dafa mel ne réew mi ngi jëm foo xam ne nii nit ñi la leen di naqari ci seen diggante ak seen i pas-pas ak la ñu gëm amatuñ fenn fuñ ko mën a jooyee la muy indi nag mooy la daan xew bu njëkk mooy jóg dem fajal seen bopp te loolu jàppoon nañ ne réew mi romb na ko bu fekkee ne nag ñi ngi continuer di saaga suñu sëriñ si ba noppi ay presse ci réew mi am liberté jël ko di ko publier bu ëllëgee bu nit ñi dee jógee di fajal seen bopp it bu mu bett kenn ndax fitne ji loolu mën a jur kenn xamul fan la jëm kon nag ñi ngi ñaanat ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy déglu ñu gën a jël seeni responsabilité par rapport ak kilifa yi maanaam citoyen yi nga xam ne ñu ngi leen jóg di leen saag guddeeg bëccëg ci presse bi waxuma ci réseaux sociaux yi presse bi nga xam ne dañ ko encadré mu nekk ci biir réew mi am ay règles ak ay textes yu leen régir suñu mënee ñoom mën a def yenn yi te kenn dara fekku leen ci su boobaa nit ñi dañuy jàpp ne réew mi nekkatul réewum yoon wala boog réew mi feek àndoog maanaam waxoo lu neex ñi yor réew mi fekk yaa ngi wax lu neex ñi yor réew mi lépp loo mënti waxee dara du la fekk. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.